moom pexe mi mu yor moom mooy balaa tàggoog yow moom da nga dugg ci bax mi moom moo tax ku mën a dugg ci bax mi benn tànkam lay dugal léeg-léeg nga gis ku dugal ñaar waaye bu tëraay bi jekk ñuy génn di la fa bàyyi yow ma fay des war nga bàyyi xel bu baax a baax fii ngay des te xamugoo kañ ngay jóg nu muy demee. seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg a tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel waaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala nabiyil karim sayyidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi zawi ridwaani wa tamkin bokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara kenn ku nekk ab nuyoo akub ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay bi la suñ borom jox. ñoo ngi ciy jiital kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan suñ borom mu guddal fanam te wéral ay cëram ba li mu yéene suñ borom defal ko ci lu kawe njortam barakat Cheikhul Xadim di nuyu bu baax kilifa ak ëtt bi di Sëriñ Xalil moom Cheikh Mouhamadul Mourtada di ko jaare ci Sëriñ Xalil Njaay mi ak mboolem dong yi nekk ci barab bi di yóbbanteeb ziyaar ci kilifa ak njaboot gi di Cheikh Mamor moom Cheikh Mouhamadul Mourtada di ñaan suñ borom gën leen a dëgëral ba ndoonu liñ leen bàyyee ñu di ko sàmm yàlla bu ci dara suut yàlla nañ ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñu doon mébét barakat Cheikhul Xadim di yëkkati sunu kàddu muy kàddug fàttalante rek kàddug laayante biir kàddug soññante nu am mbégte bu baax a baax nag ci teew ci jataay bi di am mbégte bu baax a baax itam ci bokk gën ko bokk ak yéen di ñaan suñ borom li ngeen ci yéene yàlla na ci suñ borom def lu kawe njort yàlla na leen suñ borom dëgëral te may leen ak wér ak wërsëg wu yaatu suñ borom nangu liggéey bi te barkeel ko ña tax ñu di ko jëf yàlla nañ ci am lu kawe seen jot te am nañ ci yaakaar bu baax a baax ndax barab biñ koy defee ak borom barab bi ak ñi koy def ndax bu ma xoolee ñi ma wër ñi ci seeni at passé fanweer bariwut kon ay ndaw rekk ko koy def looloo tax ma am ci yaakaar bu baax a baax ndax ndaw yi ma wër dama jàpp ni biñ ganee àdduna ak léegi defoo fuñ fi yàlla lu jar astaxfirullah suñu amee yitte ju kawe nii ba tax ñu wacc ci seeni nelaw dajale seeni ñaar dërëm ak seeni ñetti dërëm toog ci barab seenum xel nekkut ci kenn ku dul bokk ya nga xamante ni ñoo nga ca barsaq loolu yitte gënu koo kawe te bu waa koñ bi déggoon fi ñuy waxee borom bi jaaw yi ñoo fi bari ñoo fi waroon a bari lool ndax ñoom xam nañ seen diggante ak seen borom xam nañ bañ juddoo ba léegi ci liñ ne waaye da ngay gis ni yëfi gone lañ ko def waaye alhamdulillah noo ngi sant yàlla bu baax a baax ci jataay bi yàlla na leen suñu borom dafi mag te ñuy mag ñu am barke ñu dund ci lislaam loolu itam yitte la ju mat a bàyyi xel muy yoon wii ñu nekk di yoonu murit ak coono bu rëy bii nga xamante ni moom lañ ci dëkkee di ko ci daj ngir sàkku ci ngërëmal yàlla ci gannaaw sëñ Tuubaa mi ko taxawal bi muy taxawal yoon wi amut fanweeri at
te mag ñu bari ñi ko wuy si woon moo leen mag kon ay ndaw la looloo tax ma am yaakaar ak njort lu rafet ci defin wi ci ni dana yàgg su fekkoon ay mag dong laa fii seen damay jàpp ni balaa may at ci kanam danañ ko teg ci suuf ndax mag moom tële ak tàyyeel képp la dëgmal te du wàññiku te bis bi set tey dolliku ndaw nag moo baaxoo yëngutu kon boo amee ndaw muy yëngu ci lu baax yow may mag war nga ko caa encouragé war nga ko caa xiirtal ndax ndaw moom yëngu la baaxoo benn mu yëngu ci ab safaan wala mu yëngu ci lu baax su dee yëngu ci lu baax nag mat naa jàppale mat naa soññ mat naa encadré bu baax a baax kon am nañ mbégte bu baax a baax ci ndaje mi su ko defee nag ñi ñu wax ni ñoom la ñuy ñaanal ñooñu ñoo mat a bàyyi xel ndax ñooñe ci ñoom ñun ci ñooña lañ bokk ndax yoon waleen yóbbu nun aw nañ ci te wëññu ko woon kon wóor na leen ni danañ àgg foofee ñu nekk foofa nag mat naa waajal bu baax a baax mat naa def yitte ci jéem a soppi aw dundin bokk yi soppi aw dundin jot na waykat ba di wax ni jëkk a wor àddunaay sa ndam bala laa wor jëkk koo wor mu rus ba dee di sa tiitër ku mu xàndal lu yàgg-yàgg dalay wor bëgg laa nax ba wor la rekk a di lim na mu ni war na gaa yoo xamante ni nii seeni mbir a ëpp say mbir war na it gaa yoo xamante ni seeni yëf a ëpp say yëf mu ni ña dàmbale woon penku ak sow ñépp àdduna xëy na leen wor loola nag nit da ko war a bàyyi xel di ci xalaat ki nekkoon fii anamu boroom doole jure ji newoon fii anamu boroom wërsëgu yaatu bi nekkoon fii anamu boroom sañ-sañ bi nekkoon fii anamu kilifa gi nekkoon fii bu daan génn nit ñi di nërëm nërëmi tey anamu léeg-léeg nga waaxu bañ ne la fii la ne nga ni teg ni jàkk barab bi ak sa ñaari bët xool xam ni yàlla rekk mooy dëgg lu dul yàlla ak neen la loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax damay wax ni nit ñi nag dañ leen a waxut dara ñoom itam jéemu ñoo xam dara saytaane itam nag ràbb ay baat yoo xamante ne neex na ci suñuy nopp mu fexe bañ di ko waxante ci suñu biir ñu doyloo ko teg fële lanu yàlla digal te jàpp ni dana baax danoo àggugut fa muy baaxe nag waaye buñ fa àggee jàpp naa ni lañu jort dana wóote lool ak layam ndax sun boroom subhanahu wa ta'ala wax na ak noonu muy téere bii fi nekk di alquranul karim dañ ñi soo bëggee yàlla wax ak yow demal jàngi alquran soo ko jàngee aay boo ci tudd xamal ni yow la sun boroom di waxal bu ko moomale nit ña weesu soo bëggee wax ak yàlla demal nga taxawali julli saa yoo kàbbare ni allahu akbar yaa ngi sa contact direct ak sa borom kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax kii nga xamante ne nii moom la nu yàlla booleel muy Cheikhul Khadim naxut kenn ci lu leer nañ ñi la nekk fu wér itam la teg ay tànkam mag nag fu mu nekkut ay waxama ko fa nekkal mbokk yi boo naree jaaxle delluwaatul ci mbindum sëñ Tuubaa nga xool sëñ bi nee na ji bari na sëñ Tuubaa nee na ñuy sar xolle bari na te bari na ci loo xamante ni nii du dëgg wérut mag ñi ko xamoon de kuñ ci mos a wax ni la kay wuyu ko tiitaange ngay àndal ba keroog nga fay jóge ndax waxam neexut ndax soññe rek ak fàttali yàlla ku fa mos a jóge heure lekkit boo delloo sa kër doo ko soxla ndax delloo gim lay delloo ci sa borom moo taxoon mu waxoon mag ñi ni leen na ngeen wàcc ci lal yi
te sañ ci der yi te muñ nelaw yi ba dem ci biir bàmmeel yi. su ngeen demee ci biir bàmmeel lu ngeen bëgg a tëdd da ngeen ko tëdd ab tëraay nga ca kanam da nga tëdd ba tëdd loo bëgguloon a tëdd. mboolem ñi ngeen déggoon ni jóge nañ fi ñu ngi ci biir bàmmeel yi tëdd min waraihim barsax ila yawmi yub'asuna loolu la suñ borom wax. donte nun nag nu ngi commentaire la neen nun ñu bari jàpp nañ ñi barsàq moom suñ kër nijaay wala suñ kër bàjjana léeg-léeg bu nit dee sax dañ naan boo demee gisee na ak diw te bokk yi bàmmeel dee su ko bokk te bàkkaar du wàlle moo tax nu war a góorgóorlu bu baax a baax daam yooyu xew nag yoo xam ne mi ngi ci kanam nekkut ci suñ gannaaw ku ko bàyyiwut xel lu la neex defal te mi ngi ci suñ kanam ala kulli xaalin danañ ci àgg te bokk yi loolu la ci jiitu mooy ku judd repp nga ku judd repp nga bakkan bu mos dugal ngelaw génne ko na la wóor ne sag faatoo ngi ñëw. moo tax nu war a soññante bu baax a baax ci fet di liwaat sunu laxasaay yi te góorgóorlu daw jëm ci suñu borom ku ko ci defut da nga wéetab jantam. moo tax mag mu baax ñuy wax sëñ Bay Falloo Njaay moom sëñ Daaru Xasan Njaay daan wax ni diggante ñaari càngaay yi tekki laxasaay xaju fi te mooy biñ lay dooñ di la tudd ak biñ lay sangaat di la dugal ci biir bàmmeel mooy ñaari càngaay mu ni fu fekkee xaj na fi mooy biñ dugalee néew bi ci biir barab bi ba saxal ko ba mu sax ñu ni tekkil laxasaay gi nee na foofu la jàppe ni tekki laxasaay xaj na fi. te dundub doomu aadama dafa gàtt ndax diggante liqaam ak noddu ak kàbbar julli dong la dundub doomu aadama weesuwul foofu. bi nga juddoo dañoo noddu ci sa nopp ndijoor bi liqaam ci sa nopp càmmuñ bi kon war na la wóor ni kàbbar julli doo nga fi des diggante boo fi bëggee nelaw naroo jaamu yàlla. te nodd nañ liqaam nañ moo tax ab néew deesu ko noddal deesu ko liqaamal ndax noddoon nañ liqaam nañ ba pare kàbbar dong nga ci teg saa yu ñu ko tëralee imaam bi li muy def mooy allahu akbar. kon nit ci boppam moo war a bàyyi boppam xel su dofut nit nag diggante ñeent la nekk te wala fii nee na ñett du bëre te ñaara man kenn nit nag diggante ñeent a ko song muy bakkanu boppam bii di niru ab soppe te doon ab noonam ak bànneex ak àdduna ak saytaane mi nga xamante ni moom kenn mënta tax mu nooy yàlla rekk ci mën a musal nit ñooñu ñoo songu doomu aadama te ñooñu ñëpp sa defet la képp lañ bëgg. saytaane moom yitteem yépp mooy nga alko ndax moom alko na ba pare te bu sañoon dana wut ñu ko wéttal te bokk yi doomu aadama yi duñu wéttal doomu aadama yi duñu wéttal xam nga noo ngi daje ci biir mbaar mi bari tuuti ci kanam kuy tëdd yow dong nga yaay tëdd wala boo amee ku lay wéttali kenn lay doon mbaa ñaar kon ci wéetaay lañ jëm wéetaay boobu day gën a wàññi ko bis dana ñëw nga ni cundum yow képp sa biirum pax kenn du la fa wéttali du ndey du bàyyi du jëkkër du jabar du ab xarit loola nag ku ko sóoraalewul loola neex booy ba nga necc te xam ni dana ñëw su ko defee yi ne ci sunu kanam te bari lool te sunu borom tudd ko te ala kulli xalin dana ñëw ku defee ni yàlla day caaxaan danga ca àggugut waaye boo ca àggee da nga xam ni alxaqu min rabbikum lam ca teg nag man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur moo tax nit yàlla yi li leen suñ borom yenke ci xam-xam boo xamante ni néewut ci téere lañ ca mën a jottali nit ñi jottali nañ leen ko li ci nekk ci téere jàng nañ ko lu ci gën a wér alquran ak xadis amu ci laneen li ci des ay gént la te gént moom mën naa doon dëgg mën naa bañ a doon dëgg kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax dee ngi ci kanam te ala kulli xalin danañ ci àgg moom la sëñ Musaa Ka di wax ni loo xeej
dee di sa gan muy faw bis dana ñëw dee dana la gane si te amut jenn teraanga joo ko mën a jox nag ba mu wanaat la gannaaw gudul sa róog yi moo tax mu ni loo xejj dee di sa gan loo ko bernde lu dul sa róog du génn sa kër te génnuk róog yi yëf yu bare ngi ci biir yoo xamante ni téere yi junji nañ ci dara junj rek lañ ci def waaye bala nga koo xam dëgg nga toll ci ginnaaw ñi demoon wàññi ko wuñ nag noonu mënuñu caa xam lu bari te àgg guñ ca faaw dañuy doyloo rek li nu ci boroom xam-xam yi wax ñu mën caa sukkandiku léeg-léeg nag nit dana toll foo xamante ni nii sooy wax ak moom day jàpp ni yaa teengal wax ji yaa ko taral ba tax aw fitam di dem te fekk wax ja fa nga ko jëlee noona la mel te dëggi wax ja sax àggugu ca waaye soo ca àggee nga koy xam boo dégloo léeg-léeg discours yi Cheikh Mouhamadul Muntaxa yi bi muy wax naan ku bëgg a baax xoolal ci man ndax doo gis lu dul sëñ bi ku bëggut a baax nag yaa xam daal cay teg ne sukkuraatan ci sa kanam mat naa bàyyi xel bu baax ndax àdduna teraanga jum la mën a tax ci toroxal la lay mujj ak yow mën na laa jox étage bu kawe mën na laa jox wata bu rafet mën na laa joxi jasineer mën na laa jox it yeneen tiise yu gën a foor waaye yooyu yépp àdduna dana xëy nangu ko ba nga desee la gënoon a yées ci say sër moo tax waaye xat ba ni wa isal maniyatu an sabat asfaruha fa alfaytu kulla tamimatin la tanfa nee na saa yu dee sampe ay weem nee na téere bu ma takkoon dama koy dagg sànni ndax xamal ni amatut njariñ nga gis doomu aadama léeg-léeg mu àgg ci situation boo xamante ni dañ na lu yóbbu nañ ko ci docteur yi waaye gisuñu jàngoroom yóbbu nañ ko ci maaman yi waaye mënuñu koo faj ñun la kon léegi yàllaa ci des loolu mat naa bàyyi xel mu tëdd ni laaj kenn mënta faj te mu wóor na la wéru nga xam ne gën ngaa jàmbaaram bu ñu xëy dañ naan sol nañ ko ñaari kudd yi meew jàll na ñu ni jàmbaar la tey ndax mos na dara fi nga tëdd fi ngay tuur ndox fi nga tëdd fi ngay dem wanag day dem ba àgg foo xamante ni dañ naan mayatuñ kenn mu àgg ci moom lu dul bokk yi gën a sës ci moom nga xam ne ñoo koy làddanti kon ana nit ndax doomu aadama bàyyi na loolu xel dem ba sa loolu bopp bi nga moomoon dañ la koy wàccee wutas la daggitu mat laa boo xam ci suuf lañ koy lal tëral la ci wala lal bi dañ la ci lalal toile ba pare door laa tëral ci kaw lal bi ndax xam nañ fi mu doon ni moomatoo sa bopp li nga def lépp ci kaw lal bi nga koy defee ndax doomu aadama bàyyi na xel loolu nga gis sa njaboot di dox di la romb say bët di leen xool mu wóon la sa tànk yi deetu dox mu wóor na la tëraay bii nga tëdd boo ci jógee ci pax nga jëm ndax doomu aadama bàyyi na xel lool nit bàyyiwul xel lool su ko bàyyi woon xel yëngutu bi ak kër ji dana ko wàññi di ko def ci lu am njariñ moo tax Sëñ Tuubaa bi mu fi nekk képp ku mu dégg ci biir këram nga ree ba xàqataay du ca teg lu du awwaay ndaw mbete dañ ñëwoon démb la woon barsàq démb la woon jéggi siraat waaw mu ne awwaay ndaw mbete dañ ñëwoon démb la woon jéggi siraat jàpp na ni nit balaa sañaree ba xàqataay daa jéggi siraat ba pare waaye bokk yi diggante fii ak jéggi siraat moom noof lay xëju fi te suñ borom moo diggee ni ku dem doo delsi rabbi law la aqartani ila ajalin qarib loolu bu doomu aadama demee ba mu nekk ci xelam jaaxle na yàlla soo ma mayoon tuuti ma delluwaat àdduna rek
moo tax Sëñ Tuubaa ni wa arghabul asya lil amwaat mboolem ñi tëdd ci bàmmeel koo ci fëggoon laaj ko tey loo gën a bëgg mun la delluwaat àdduna te mënta ne walaw sooy atan nag la doonte as caala lu mu tuuti tuuti du ko xeeb foofu moom li wérti woon mooy ku fa dugg da nga xam ni wuute na lool ak fii ñu nekk ndax lépp dana leer ci sa kanam waaye doo mën a wàññi ko yooyu yi la doomu aadama di war di xalaat di ko bàyyi xel tëraayib néew doole boobu yi nga xam ne danga koo tëdd nga xam ne amatoo suwaa ci sa bopp lépp dañ la koy defal wala itam léeg-léeg nag mën naa doon lu gaaw mooy dangaa toog di wax ak nit ba mu yàgg ni cell ñu laal nga daanu mën naa am sa loxo ci ndab lañ koy yëlëbee mën naa am sa kaw lal nga tëdd di nelaw far continuer mën naa am ci feebar bu ndaw bu gàtt ci la jóge mën naa doon itam feebar bu yàgg yooyu yépp daf lay tegtaleen rekk ni la wàccaay yu mën naa metti mën naa yomb itam ci coobare yi suñu borom bu ko neexee mën naa mel ni mboros muñ nocc waaye mën naa tar itam ba mel ni womb boo xam ne dañoo piqué wëñ gi ba pare nga bëgg koo teppi mën naa doon noonu moo tax boroom xam-xam yi doon ci joxe misaal ni génnug roo mi ngi mel ni picc moo xam dañ ko suqi ba mu set ñu teg ko ci pool bu sens di ko saaf te rendi wuñ ko coono boobu yi muy daj ba muy faatu dañ ni bëgg a dee ko gën a metti ñeneen ñi ci des ni mi ngi mel ni gàtt boo xam da nga koo tiim di ko fees te rendi woo ko nga bëgg a tàqale yàpp wi ak der wi diggante boobu coono boobu yi muy daj ba keroog roogee di dañ ñu ni bëgg a dee noonu la mel ñeneen ñi ci des ni déedéet mi ngi mel ni cëgg boo xam ne daa ami dégg sax ci sa biir yaram ba génn ci sa digg bopp bi nga xam ne car bi jaar na fu ne ñu jox ko ponkal mu am doole ni ko nocci ko muy rocci ba keroog muy jeex ñi ci des ni mi ngi mel ni juróom-ñaar fukki jaasi yoo xam dañ la ko dóorandoo benn yoon ñu ni bëgg a dee noonu la mel yooyu yépp mat a xalaat te mën naa gën a yomb lool nag su soobee suñ borom bu ko defee nag wàccaay woow yi tar na tar boo xamante ni lépp lu ñu wax doomu aadama ni ko dana ci tax a mucc doomu aadama yitteem war naa jëm ca lool war na caa jëm nga gis ni itam ni étape boobu yi nga xamante ni ci la doomu aadama toll ci tàggatoo ak njabootam sa njaboot tiim la mu wóor na la bu nga tàggoo ak ñoom ci pax nga jëm bu dee góor a mu wóor na sa soxna yii di romb moom deetoo leen yilif sa doom yii di romb danañ doon ay jirim ci sa kanam tuuti sa kër dana tasaaroo nga xam ko mu metti lool te mënoo wàññu ko bu dee jigéen a mu wóor ko ni néegam bi danañ ko tëj armuwalam bi danañ ko waq doomam yi wóor na ko ni deetu leen yónni du fekke seen njariñ ndax wóor na ko ne war na lalub deete du wàññu ko ndax bàyyiwut xel loola ndax loola mëtt bàyyi xel bala nga ca àgg moo tax nit war a bàyyi xel yu bari sëñ Tuubaa dafa waxoon sëñ Masamba Jóob Sam ne ko bu leen lakk seen dàgg bu leen ko wala yaa sëñ Masamba Jóob Sam ne ko luy lakk sa dàgg sëñ Tuubaa ni ko lakk sa dàgg de mooy jëw ab yéefar jëw ku gëmut yàlla mu ni ko luy walayaan sa dàgg mu ni ko walayaan sa dàgg mooy jëw ab jullit saa yooyu jëwee ku gëmut yàlla moom amut lu baax lu bonam la ñuy jël jox la ca lu bon lam am ca la ñuy tibb jox la soo jëwee ab jullit nag lu baax li nga jawtoon a jaamu yàlla ba suñ borom nangu ko la ñuy tibb jox ko sëñ Masamba Jóob ni ko noonu la jëw noonu la tare sëñ bi ni ko musal jàkkaarloo ba musal jàkkaarloo ba la nga xam ni jëw seddul te muy lu xaw ci jamono ji luñ man waaw luñ man daan na ma yàlla baal waaye nàngam yàlla du la baal ndax li nga def yaa ko tey bëggee sànni seen grain de sel ci dara dañ naa astaghfirullah sax de waaye man de nàngam ak nàngam yooyu mat nay bàyyi xel bu baax a baax
bokk yi nga jóge ca étape boobee jëm ca beneen étape boo xamante ni kër gi nga jëm kër gu sew la, kër gu lëndëm la, kër gu tàng la, kër gu bari ay bagages. benn buntu la am te boo duggee ñu sakk ko. nun ñëpp suñ néeg yi bu courant coupé rek nga ubbi fenêtre yi ubbi buntu baa nga génn ci biti googa ndax danga ko fa man genn wet ngay tëdde, benn complète nga fa yóbbu te tëraay ba yàgg na te gisaguma nag kaneen ku fiy dem ñu yóbbante ko ni ko ñeel diw yóotaaleel diw complète bi ndax la mu fa yóbbu woon war na ràpp, gisaguma ko te tëraay ba yàgg na. kon mat naa bàyyi xel mu doon pax moo xamante ni bi ngay dund képp buñ la ci dugaloon ni la jógal buñ la joxul loxo doo jóg nga yóbbu ca melokaan wu néew doole nag, wu néew doole mooy melokaan woo xam dañuy takk say tànk takk say loxo saañ sa paxi bakkan saañ say nopp wutub musóor ŋaaw ci sa say ŋaam takk ba mu dëgër door a lëmës melokaan woow yi nga xam ni wóor nañ la fii ci àdduna képp xeex képp boo ko doon def da ngay dóor di weq boo jekkoo waa ji nga dañ ko buñ la jekkoo nga yuuxu léegi yooyu boo duggee ci bàmmeel mënoo ko ndax dañoo takk say tànk, mënoo dóor dañoo takk say loxo, mënoo yuuxu ndax dañoo ŋaaw sa gémmiñ te nga fekk fa ñoo xam seen kàttan yëmut fenn. loolu ku defee ni mbir mu simple la bàyyi woo xel suñ borom loola neex mën nga jànne. nga imaginer bokk yi nga bokkaloon di dund ñu gën laa jege lu ne ngeen séq bis ñëw ñu wàq ba mu xóot ñu dugal suul. waaw man bi may dund ndax duma bàyyi xel man ba ma fa bokk yi bàyyee ci man ci lan lay ne, ci lan lay ne ndax duma ko bàyyi xel man, wala dañoo defee ni foofu comme suñ kër yi la mel ak a wuute. weetaay woow yi guddi googu yi nga jëkk a fanaan ci pax moom yi ñëpp yëlëb seeni lal tëdd, yow nga tëdd ci suuf foo làmb muy suuf, ngegenaay sax suuf lañ la koy defal ndax bàyyiwoo loolu xel. te foofa nag am bagage ci boppam yoo xamante ni ça dépend, man nga koo gis man nga koo bañ a gis. ñi taxaw tiim bàmmeel moom duñ ko gis, waaye bàmmeel am na bagage ci boppam, am nay jiit am nay jaan am nay sax yoo xam ne kiy gas du ko gis. te Sëñ Tuubaa nee woon na nit juróom képp la, nit ruu la, yàpp yax jëf alal, li dongay doomu aadama weesuwut lool. sa roog yi nga xam ne moo nekk sa yaram yi dem ak dikk mooy tax li ngay def nga di ko man, yàpp yaram wi ak yax yi ko téye ak sa alal ji nga moom ak liy juddoo sa cër yi muy jëf ji ngay jëf, lii mooy doomu aadama. sëñ bi nee na su yàlla nammee nga jóge fi roog yi suñ borom a koy jël moo koy téyel boppam. yàpp wi sax yee ko moom, yax yi suuf see koy lekk, alal ji say bokk lañ koy jox ni leen séddoo leen te bu leen ko ci gërëm, maa leen ko jox. boo fekkee miraas ci ngay xam ni ñii doon bàyyiwuñ xel ki faatu, ndax xuloo la ñuy def ba ni sipp di ŋaayoo, bokk gu bari yàqu na ndax miraas, kon bàyyiwuñu xel ki faatu. gone yu bari doon nañuy jirim tumuranke seen alal tasaaroo ndax la seen bàyyi woon ñeneen a ko lekk, ñooñu bàyyiwuñu xel ki faatu. waaye ki faatu moo war a am fulla nag balaa àgg ci faatu mu bàyyi xel boppam, muy fas yéene teg sa bopp ci lu baax, mooy tandi ko ab safaan. loolu mooy ndax ñi la gën a jege nga jàpp ni ñooy sa wéttal duñ sa wéttal, daa am loo leen manal luñ mënta amee faneen moo tax ñu ne fa. te loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. nit ñi ko gën a jege ci yoonam mooy ay doomam ak soxnaam, ñoo ko gën a jege, waaye ndax wéttal lañ duñu wéttal. gis nga nit bu faatoo la ngay dégg soxna sa mooy wuy fu ma jëm lay wax, waxul wuy foo jëm de. yow mii fi bàyyi ko war a fanaani ci pax moom jooyu la, boppam lay wax ba xam fan la jëm, ndax li nga ko gàdduloon ndax dana gisaat góor gu ko man, moo tax mu ni wuy fu ma jëm.
mooy jàpp na ni ak tumuranke nuy si na ko goo xam ne xamagut fu mu jëm ak moom ndax daam koo gàddoo. doom yi itam wuy fu ñu jëm la ñuy wax, waxuñu wuy fu bàyyi jëm de, wuy fu ñu jëm. ndaw sa bu summee ñu wutalaat ko borom kër bu ko yor, moom pexeem daat nay sotti ndax lam doon jaaxle am na solution. doom yee itam semaine boobu yi dana neex ñoom neex goo xamante ni seen xel daat nay génn ci yow ndax xam nañu yàlla yor ñépp. kon mat naa bàyyi xel bu baax, mooy doomu aadama na yee bopp. moom pexe mi mu yor moom mooy balaa tàggoog yow moom da nga dugg ci pax mi moom. moo tax ku mën a dugg ci pax mi benn tànkam lay dugal, léeg-léeg nga gis ku dugal ñaar, waaye bu tëraay bi jekk ñuy génn di la fa bàyyi. yow ma fay des war nga bàyyi xel bu baax a baax fii ngay des te xamugoo kañ ngay jóg nu muy demee. moo tax suñ borom man amila saalihan fa li nafsihi, ku def lu baax defaloo ko kenn, sa bopp képp nga ko defal. in ahsantum li anfusikum, képp ku jéem a xëy di rafetal wan gannaaw lu ñaaw defaloo ko kenn, sa bopp nga ko def. ndax bis bi dana ñëw, man ihtada fa innama yahtadi li nafsi. ku fexe ba jub teg sa bopp ci siratul mustaqim di jaamu yàlla ci sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jërul bàkkoo, defaloo ko kenn, sa bopp rek nga ko defal. moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ni kenn deful kenn dara, kenn defalu fi kenn dara, lu waay def sa bopp. kenn deful kenn dara, kenn defalu fi kenn dara, lu waay def sa bopp. te boo demee ci wakkaana àqan ma ngi koy wax ni wa siiqa alladina tarakul ibada li naari man lam yuti abada. Sëñ Tuubaa nee na bu ëllëgee yomal xiyaam suñu borom dana gurgur mboolem ñi ko nangul woon a jàmm jëme leen sawaraan sa nga xam ne ku ko jaamuwut dangaal ko. nit ñi nag nanguwuñoo dégg loolu, xalaatuñ ko. waaye foofee ci biir wax moom itam sëñ bi wax na fa ñeneen ñu fa nekk, ñaari malaaka yi laaj ci biir bàmmeel la nga fa. man nga leen a gis, man nga leen a bañ a gis, ça dépend ci yërmaande yi suñ borom. maneen malaaka nga fa mu tudd rawmaan, boo demee ci silkul jawahir ma nga fa. rawmaan dana door kuy julli, dana door kuy woor, di door kuy natt asak. sëñ bi nettali na ci ab nettali sax ne am na koo xam ne ba mu ko dóoree cër ya daa tàggali ko, kooku ni ko li tax nga may dóor, man daana julli di woor di natt asaka dem mag. rawmaan ni ko li tax ba duma la dóor, ndax da nga daan saw yàkkamti saw ma ba doo fa toog ba mu fer nga jóg ànd ca sobe sa dem ak moom, moo tax ma dóor la. da nga xool jamono ji fi ñu toll, nit ñi nga xamante ne ni jël sa temps pour tuur ndox képp mënatuñ ko ndax yàkkamti nga xam ni da ngay tuur ndox ba pare jóg ba jubbanti sa tubéy, booy noyyi rek nga yëy sentir ni am na luy dem te du la taxaw a ñëw ngay continuer ak moom. yooyu mën na indi jafe-jafe bu ëllëgee. nga jëm nag ci teraay boo xamante ni ni kenn xamut kañ la jëm. moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ni foofee ca barsàq ñaar dana fa xew, mawu ak fooyu. mawu ba mu cee joxe misaal dana mi ngi mel ni mbëtt bu nawet bi jeexee ba gunóor bu mu for ëmatut day dàkk am lëm tëdd ca. jëmale kañ mooy jëmale bët sépp bi ba mu taw ba bàq bi tooy ba gunóor commencé amaat mbëtt door a génn. diggante boobu yi mu tëdd ca pax ma amu fa dara lu dul lu muy dunde, lu dul xanaa gunóor buy com-com yi ba fekk ko ca biir lëm ma. mu ni walla nga mel ni ab cuuj bu àndeek ndeyam ak moroomi cuujam bu foree ab gunóor day dum mooyu di ko cof ba mu jeex mu door a daw a dabe ji. sëñ bi ni ñaar yooyu yépp am na foofa, kon mat naa bàyyi xel bu baax. am na ñoo xamante ni day liñ doon góorgóorlu ci baax keroog bañ fa yendu jee wala ñu fanaani fa lañ jeexal. am ñoo xamante ni bokk ya leen fa yóbbu woon jeex nañ tàkk, kenn desatu ci. am ñoo xamante ni ña leen fa yóbbu woon fàtte nañ leen. te Sëñ Tuubaa nee na waa barsàq bis bi set danañ woote àdduna junni yoon di sàkku ak ñaan, ndax nun tal nañ leen, nun bàyyeetuñ leen xel talunu leen. bi ngay door a dee sax talunu la, waxantuma la nag ba nga dee ba mu am yaat. te boo dee dem ci dëj yi léegi da nga ko xam, fee ca barab yi ngay dem fekk ku ñuy taxaw mu ne ci biir ñu di ko sang, nga gis bokk yi di ree di tàppante paso di waxtaan.
nga xamante ni sax bàyyiwuñu xel ki faatu nga ñëw ci jullikaay ba ñu tëral ko ni nga gis ñuy déyante gis fa sax ñoo xam ne dañuy waxaale cim njaay sama kii ba nangam ak nangam nga ni ko nangam wala baal bañ génn te sax ñi ci mën a teewlu ñaan bëreetu ci bala nga koon a xam rek fi mu toll nii ñu ni képp bunt bi ni léegi ku mokkal ñaan gi nii jàngalum néew génnal yàlla xam ne ni doo bari ñu génn ndax nit ñi sax jàppuñu ni dañ ko war a jàng te bu nit faatoo ñun ñëpp fay daje lu ñu fay wut kon ñenn ñi dañ leen di rawee ñaari kàbbar ñenn ñi benn kàbbar la ñuy fekkee ci julli ga waaye fi mu ne bu ñu nee salaamaaleykum nga fob say dàll dem yow loo doon wut ci julli gi julleem néew sax forma ñu ko ci xam bariwut waxantuma nag di ko mën a taxawee te foofa intervention dong la mooy ku néew doole ngi nii la dof ba doon wax rek naan julleem néew moom yomb na danga naan yàlla ki la daan tooñe ngi nii rek waaw soo ko mënee jéggal baax na boo ko mënti jéggal yaa xam waaye mi ngi nii takk ba mu dëgër rek teg ni ko mi ngi nii dal ki la daan tooñe ngi nii moo innal abraara la fi naim yàlla dañ su ngeen dee baax maa leen gën a baax waaye su ngeen dee bandilul nag bu ngeen ñëwee mën ngeen fi fekk mooy innal fujjaara la fi jahim yàlla ne bu fekkee kàccoor rek ngeen di jaay ak banditisme bu ngeen ñëwee mën ngeen fi fekk tëraay boobee nag tëraay ba mën naa neex mën naa naqari nag lool ndax tëraay ba lu bu yàgg-yàgg mën naa gàtt ci yow mën naa mel ne xefe xippi da nga gis ko foo xam ne ay at la fa tëdd waaye tey boo ko fëggoon laaj ko danaa la ndax tëddagun naa fi ab yor wala benn fan laa fi tëddagun wala ñaari fan mooy tëraay baa neex ci moom ndax doon na góorgóorlu te loolu yomb naa misaal maag yow mën na noo bokk tëdd mën na noo tàllu kilim sàngoo mbàjj mu neex di waxtaan ba nelaw jot nu nelaw boo xëyee da ngay nettali da nga naan guddi gi daa gaaw man wëlbatiku sax defuma ko man mën naa laa nettali ni la man de li ma fanaane biig bu ma ko naree fanaane waat tey jii jaral na ma toog di xoole ndax samay nelaw neexul ci biir nelaw yi daanaka ay jafe-jafe dong la doon dund ci biir nelaw yi mooy di gént ñu may dàq di fàdd di jam pàkk di yeew ba bët set te maag yow bokk lal bi loolu kiimaanuk suñu borom la gis nga dee mandat de dépôt la moo ko ñu tëj ca kaso ba ñoo yem bari na ñuñ tëj ca kaso ba ñoo xam ne fañ leen tëj moo dàq seen kër waaye bari na ñoo xam ne fañ leen tëj moom ca paquetage ba lañ ne ca ñànk tànk la ñuy lekk bu ñu tëddee duñu wëlbatiku xet gu bon a leen di xeeñ ba keroog ñuy jublu ci seeni dossier moo tax mat naa bàyyi xel bu baax loolu moo tax nag ñuy soxlawoo ñaan ndax ñaan lu mu mënut ci nit amut ñaan lu mu mënut amut moo tax Sëñ Tuubaa ni isid du'a yanfa'u maytan fil xubur wa yanfa'u al hayya wa yujibul ujur ñaan dafay jariñ ku nekk ci biir bàmmeel daf lay jariñ itam yow mi koy ñaan te saa yoo ñaanee leen nit ku faatu dana ci jot ndax moom daa néew doole amatut benn pexe te li nga wax dëgg la ci yow moo tax ñu soxla woon bu baax a baax ku leen di fàttaliku ca nam gën a wax su amoon koo xamante ne ni soxlawut ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay doon te yonent bi nee na jullit bi gën a nay ci jullit ñi mooy jullit boo xam ne su déggee saw tur du julli ci man te julli ci yonent bi ak ñaan rekk la Sëñ Tuubaa yi it bari na fu ñu gis fu mu bind ni ku sa bët tege ci sama mbind nag ma ñaanal li ñuy ñaanal jàmm bu rafetal bañ na ko ba tëgg ab salaatu ala nabi sax ni képp ku mu bëgg a ñaanal dee ko jàng kon ñaan du doy nañu fàttaliku way daw lii ci di leen ñaanal ndax ñaan mën naa décanter situation boo xamante ne ni bu critique la foofee mu nekk nga di toog fii mën koo lijjanti te loo leen ñaanal suñu borom du ko delloo yàlla da nangu liñ leen di ñaanal am ci nit yàlla yi koo xam ne dafa gént ñu wan ko barsàq waaye dañ ko won ñaari kuréel gi ci taabal lañ toog ñu def ci aw ñam mu bare bari ñu tiim ko ñeneen ñi ci des dafa mel ni lëndëmuk timis dañoo tëdd ñenn ñi toog waaye xamut xaru kanam yi waaye xam nañu ay nit la lëndëmuk timis léeg-léeg nga seen mbooloo moo xam ne doo ca xàmme kenn waaye dañ la wër ni le ay nit la mu laaj ñaari jataay yi ñu xamal ko ni ko ñii toog ci taabal yi tiim ñam wi seen bokk ya nekk àdduna ñoo leen di ñaanal ñaan yooyu ñu leen di ñaanal
mooy xéewal yi ñu tiim. mu ni ko waaw groupe bi ci des mu ni ko liñ fi indi woon daa jeex te seen bokk yi leen fi indi woon dañ leen a fàtte ñaanalatuñ leen. mu ni ko kon lu ñuy dunde mu ni ko jullit ñi léeg-léeg ñu ñaan ba pare ne li ci ñaanal seeni bokk yi leen gën a jege ne li ci des boole naa ko jullit ñépp loolu danañ ko partagé kenn ku ci nekk la nga ci am dañ la ko jox waaye bu jeexee da ngay toogaat di xaar. moo tax mbir mu doy waar la mu jar a bàyyi xel lool. nga gis ni itam ni ci Majmahun Nurayni yaakaar naa foofu la ne sëñ bi di ci nettali koo xam ne dafa jaar ci ay armeel jàng sóoratul Ixlaas sarax ko waa armeel ba weer wa del si ca déwén sa ganeen góor yàlla jaar fa dégg waa armeel yi di soow suñ borom defal ko kas mu yërndu leen laaj leen lu ngeen di soow ñu ni ko daam jaamu bi yàlla bu fi jaaroon sarax nu sóoratul Ixlaas yiw wa moom la ñuy séddoo loolu rek waral suñ joon nga gis ni suñ borom ku bari yërmande la te ni mu toll noonu lay jëfe loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. am ci nit yàlla yi koo xamante ni xaal ji leen di dikkal léeg-léeg nga xam ne dañuy jóg di dem rek duñu xam fu ñu jëm ba mu dugg ci armeel fanaan fa nee na ci guddi ñu wan ko mbooleem ñi nekk ci biir armeel yépp kenn ku ci nekk daa génn toog ci buntu paxam ne am na ñoo xam ne la leen tiim ci làmp dafa mel ni projecteur foo tollu di leen seen ndaxub leeraay ñu yor lu mel ni super di ca yor seen loxo waaye ne mu gis soxna soo xam fi mu nekk daa lëndëm li barab yi leer moom fi mu nekk dafa lëndëm te it tiimut dara mu laaj ko ci biir gént gi mu ni ko day benn doom bu jigéen laa bàyyi woon àdduna bàyyi woon naa ko takkaay lu bari daana ma ñaanal bi may door a ñëw waaye da ko mujj bàyyi ba mu xëyee muy wër ba gis doomi soxna sa wax ko li mu gént moom it mu delluwaat ca maninam di ko toggal ay sarax ak di ko ñaanal ba nitu yàlla ka delluwaatee ci armée yi fanaan fa da ko gis ci situation ni mu gisee ñépp fa nekk leer yor dara di tëb ne mu ni ko daal jërëjëf sama doom mi ngi may ñaanal léegi. kon yooyu ay taxawaay la yoo xamante ni ku fa am te nun ñépp fa am damay jàpp ni kenn wër te amut sañ-sañu tëdd ci kaw lal te ñaanuloo way faatu yi bokk yi at ba atati daa sori gannaaw waxtu julli wu ci nekk kenn ku nekk ci ñun war naa mën a defuk dog ñaanal bokkam yi gën a jege ñaanal jullit ñépp ndax xaj na ca waaye bàyyi mu jàll rek nga nekk sa yitte àdduna rek di kër yi te am na ku ma sa laaj Sëñ Tuubaa ni ko dama bëgg gudd fan Sëñ Tuubaa ni ko gudd fan ñaar a koy maye di ñaanal bokk yi dem te li la yàlla dénk nga di ko bokk ak ñi fi nekk nee na soo ko defee da nga fi yàgg ñaanal bokk yi dem ndax ñooñu ñaan ngoog yi nga leen di ñaanal ñoom mënatuñ koo am moo tax dañ lay ñaanal nga yàgg fi ndax bëgguñu li nga leen di yónnee mu dagg bokk yii fi ñëw itam nga xam ne ñoo nekk ci kaw suuf di dund ak yow te li la yàlla dénk nga attan ko bokk ak ñoom waxtu wu ne dañuy ñaan nga ne fi waxtu wu ne dañuy ñaan nga amug wér waxtu wu ne dañuy ñaan itam sa maamam boobu di dolliku ndax seen yitte jooju saa yu ñëwee nga mën koo faj yooyu daf ci am solo torop nga gis ni sëñ bi mi ngi ci nett ni gis nga bu nit ñi jógee ci tëraay boobu ba mu soob suñ boroom mooy nit ñi dekki la ñuy def yow ma yakunu naasu kal farasil mabsuus muy nit ñi di pëlët ci biir pax yi mel ni bu tawee taw bu jëkk gunóor yooyu di pëlët ci biir suuf di génn noonu la ñuy def day mel ni gàncax guy sax nga xam ne day fett bàmmeel bi fett nit ki jóg te suñ borom nee na bàllee xaadirina ala an nusawiya banaana te di leen defal ay sarax te koy defal suñ bopp ku mën a fi daw sa bopp fi daw nit ñi amuñu jot de gis nga armeel yi ñiy dem ci armeel yi góor ñi fay dem ñépp boo fi ne woon léegi 12000 basmala dañ na la xëju fi nañ dem bàyyi ba dem kër ga ñeent fukki Ixlaas yeeg yooyu ñi ko ciy sellal bariwul ñu bari booy joxe ndigal bala nga sa kàddu daanu ñoom ñu pare ci moo tax yooyu ku ko man dee ko def luñ ne la baax na daal tem jëm ëllëg bul tàyyee defal lépp loo xam ne nit dana ko am bu ëllëgee nga di ko ca ñee bi mu koy def yaa ngi fii di ko xool da nga ca amul soxla kon nan góorgóorlu bu baax a baax noo ngi jéggalu bu baax a baax nag xam naa waxtaan wi neexul waaye mooy dëgg ku ko topp da nga ko jariñoo boo ko toppul nag
sa bopp rek koy def. animation amul njariñ mënoon nañoo fexe ba jataay bi yëngutu kenn ku ne sar xolle ko waaye yooyu amut njariñ amutut jeexital li ci am solo rek mooy bu nu dajee nan waxante dëgg parce que moom mooy jëkk te mooy mujj koo waxut dëgg bis bu xamee dëgg dana la mere ndax day xam ne yaa ko tardeel kon nanuy fàttalante bu baax a baax tey laayante biir te yéenante jàmm te rafet njott ci doomu aadama yi noo ngi jéggalu bu baax a baax wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di ko ñaanal. nee na mi ngi ñaanal suñu xalil. waaw nee na mi ngi ñaanal suñu xalil bu baax. waaw ne yittee ko dab nag nee na waaye kon dana ñëw bu soobee yàlla teew ci bis bi ànd ko moom ba mu jeex. waaw nee na yittee ko dab waaye kon dana ñëw ànd ak suñu xalil mii bis bi. waaw waajur suñu xalil la. waaw mi ngi noonu mooy rakki waajuram suñu Alaaji Njaay moom moo nekk côté tundoo di kon mi ngi noonu alhamdulilah sëñ Ahmadou rakki waajuram yi muy wax màggalu tundi di googu kon mi ngi noonu màggalu tundi di googu bi mu jub see daanaka lépp daanaka ci loxoom bi la ko teg kon alhamdulilahi rabbil alamin kon li may wax leer na kon alhamdulilah alhamdulilah waaw alhamdulilah alhamdulilah jërëjëf kon ñu taxawlu foofu rek waaw sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp waaw sëñ Ahmadou sant nañ bu baax a baax waa daara ji daal moom na leen leer ne sëñ Xalil nee na mbir mi du ci dara xam ne maanaam tàggee boo gis daa mënut a ñàkk jàppal diw rek waaye moom de nee na du ci dara nee na yéen a def lépp yéen a taxawu lépp ndax bu doon moom a daral ci jàkk waaye nee na sant na waa daara ji ñëpp ci tàmbaliment sëñ Xaadim Coor mi nga xam ne moom la sëñ bi teg ci daara ji ak ñi mu ko àndal ñëpp sant na ñëpp gërëm na ñëpp sëñ Xaadim gis nañ taxawaay beeg ñëpp wur na sëñ Tuubaa sëñ Xalil daa mënut a wax waaye nee na ma jotal cantam gi ñëpp sëñ Adda ak ñoom Cheikh Mbaye ak ñëpp rek daara ji ku fi yeewoo rek ak di soppe di wëllër di am di jàmm jóge fu sori sëñ Xalil sant na ñëpp gërëm na ñëpp ñi ngi tuubal ñëpp tey jéggulu wow mun ta weesu kong tooy mun ta weesu xëpp mënuñoo sant ba mu romb jërëjëf kon sëñ Xalil nee na ñëpp jërëjëf kon bu ko defee sëñ Xalil sëñ Malick Ndiaye waaw moom na sëñ Malick Ndiaye xasaay moom laa doon moo jóge Mbuur tey sama kër bi mu jógee Mbuur sama kër def deret ne ma sëñ Xalil ba mu may yónnee xaalis ma war a jóge Mbuur ñëw ci bis bi kenn xamul kañ la ne ma xaalis bi sax dama ko lekk waaye damaa lijjanti waat ba fexe ba paas ba ñëw nii la ma ko waxee kon loolu xam nga ne bis bi sëñ Xalil mi bis bi ñor na ko bu yàgg waaw ba mu jaral ko ay jàngkat xësi am na Touba bu ko neexoon du ci financé loolu waaye yëg bu mu yëg ngay daw li moo waral mu def loolu. seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg a tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu